bismillahi irrahmani irrahim lii ak leeral la gu bàyyikoo ci daairatu rawdi rayahin fii ci Tuuba. ginnaaw bu nu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daayira bi mi ngi yëkkati kàddoom di ñaawlu, di naqarlu, di wane ak ñàkk àndam ci kàddu yu ñaaw, kàddu yu kéefër, kàddu yoo xam ne ak wedd yàlla la wundu te ki ko wax ci ak tayif ak jublu ci la ko waxee, jëme ko ci alquranul karim, téere bi yàlla bu tedd boobu yi nga xam ne borom bi nee na daray neen jegewu ko fenn, lépp dëgg la. daayira bi mi ngi naqarlu di ñaawlu itam ñi taxaw ci wetu waajooju yi nga xam ne nëbbutuwul, day dox ci di mabbu li mabbu ay jikko ci ay wax, ay kàddu yu ñaaw yu rafle yoo xam ne lépp làmmiñ mu ñaaw la, ñàkki teggin la, yooyu ko ci ay jikko la. mi ngi ñaawlu taxaw ci wetam di tasaare ay waxam, di ko siiwal muy jàll ci nit ñi. daayira bi di rawdu rayahin ci kaw fiir gu mu fiir ci diine lislaam ji nga xam ne amul ludul moom, ak xër gu mu xër ci jàmmi réew mi, jàmmi mbooloo mi ngi moytuloo képp koo xam ne doxinu mel nii ngay dox nga moytu wax ju ñaaw te bàyyi wax yu ñaaw yi nga xam ne dafay laal pas-pasu lislaam. mi ngi soññ ñëpp ñu teggiinu ak muqaddasaat yi nga xam ne moom la lislaam am te ba ci jiitu mooy alxuraanu karim, diine yàlla ji nga xam ne li ëpp ci waa Sénégal ci la ñuy diine wu, mooy seen diine, mooy seen pas-pas, moom lañ gëm. réew mi nag réewum mbañum rus la, réew mu mbaax la, kon ku fi nekk war nga bàyyi xel loolu. mi ngi woo ñëpp it ñu tënku ci mbaax, tënku ci njub ak tegu ci yoon ci seeni wax ak seeni jëf, di bàyyiloo xel ñëpp it li yàlla wax ci alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo bëgg ñaawteef di tasaaroo, ñaawteef di siiw ci biir jullit ñi, yàlla ngi leen di nege mbugal mu metti fii ci àdduna ak bàllaxira. di bàyyiloo xel it ñëpp la yonent yàlla muhammad alayhi salaam waxoon ne ki yées ci nit ñi wàcc waaye fa yàlla bu yowmal xiyaamee mooy koo xam ne nit ñi dañ koo bàyyi ngir moytu làmmiñam wu ñaaw, ak lim waxoon ne yàlla bañ na ku ñaawu làmmiñ ak waxkatu lu bon. hada wa sallallahu ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. cheikh ahmadul badawi mbàkke al munassir